ci mom borom kërëm waaw nekk defu ci dara waaye yaa nga ca Burkina Faso. Waaw na ma yónnee ay publicité jox ma ma téye dëkk bi dafa tar métti waxu ko tar. Yaa ngi ci gouvernement bi sunu gouvernement bi yaa ngi ci na doxal dox bi. Gouvernement bi Union Nationale bi. Ah dëgg la doxal dox bi. Xamante dama maa fekkee xawma woon ni sax. Monsieur le maire. Waaye ba nga dikkee nga war a rataxal. Monsieur le maire. Monsieur le maire. Ah. Nañ dem. Kon ay jaa yéen a kaay groupe des médias. Naufragé. Ku suux. Ousmane Sonko ak Idrissa Seck jàpp ay nit suuxal leen. Pëtëxal leen. Suux pëtëxal leen ba maare déetaali ci élection yi. Def leen yaramu neen toroxal leen bañ na tott tott toroxal. Def leen dungu. Maa ngi yéemu ci yàlla dungu. Waaw waaw maa la wax li de. Xam nga li ma la wax. Parce que Thiès. Dañ leen futti. Li fa nekk ci ay ministres. Ak ay ministres conseillers ak ay directeurs. Mais Idrissa Seck di leen a duma ba ñu wulee Ndiaye laa la wax. May leen dara. Dara. Ba du bàcci àddi. Bàcci bàcci miti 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 miti. Augustin Tine. Ministre Alioune Sarr. Maguette Sey. Ramatoulaye Gueye. Nga ñëw ci directeur yi Siré Dia poste. Siré Mène. Abdou Mbow député waaw. Ibrahima Wad. Abdou Fall ministre. Mbay Dione directeur Crédit Mutuel. Transiment. Serigne Mbacke Ndiaye. Idrissa Seck da leen a jàpp football leen. Dóor leen ba maare détaal yi nga dem ca diwaanu Casamance. Journal bi neen ma maire ba Abdoulaye Balde. Duddu ko directeur fonds yi. Aminata Angélique Manga ministre. Ñoom ñii ñëpp Idrissa Seck ak Ousmane Sonko dañ leen jàpp dóor leen ba maare détaal yi. Yan ba daal direct info ci boppam nenu. Idrissa Seck ak Sonko def nañ ay victimes. Ñoom. Direct info. Feebar lañu cancer dugg ñuy tëral leen. Tey xool xool leen def nañ affiche film de. Dembel di kay wax. Ñoom ñaar. Dafa dëgg bopp kii di Siré Dia ak Abdou Mbow ak Ibrahima Wade. Tey. Ray Maodo Malick Mbaye borom gëm sa bopp ca Thiès. Tege ko nële. Tekkeetuñ dara ak Augustin Tine. Ñëpp la football. Commune Thiès Idrissa da leen a jàpp ak seen doole ju bëri ak seen i poste yu bëri. Door leen. Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ koo defoon ab fiction. Virtuel Facebook. Twitter. Candidat WhatsApp ray na leen. WhatsApp na leen ñoom ñëpp. Mais lii mooy coow li. Karim mii ñuy tuddee candidat WhatsApp na ñëw sur le terrain ñu maye ko. Wax fa dëgg neex yàlla. Sonko dañ ko doon jiin Facebook ak WhatsApp. Mu ñëw sur le terrain. Wane na boppam. Balotage bi Sonko ko indi. Xaw na leen a rey le Mansard de Ziguinchor. Mayu leen dara. Punkal yi ca Casamance la jàpp décapité leen. Le journal ay utilisé le mot l' expression décapité. Les assassins criminels. Ku tukkay ba lu fetal bokkul ak moom abattre décapité Diassé koy def tar. Souleymane Sy Diop. Angélique Aminata Manga. Benoît Sambo. Doudou Ka. Abdoulaye Balde. Modou Lamine Keita. Ma ne ko fàtte nga la Baobab Robert Sagna. Ñii ñii ñëpp Ousmane Sonko da leen ni jël tay leen ci gàngug lem. Xale bi li mu def fee ñaaw. Mayu leen dara nag. Dégg la serviteur nañu. Pungal yaa ngi nii de. Mahmoud Sale ak Alioune Fall. Gis nga gars yi. Ñii ñuy servoo mag yi te gars yi xamuñ leen bu baax. Ñaan ñii toog ci télé ak yooyu bariwul. Ñoom daal ñëw nañ faram fàccee nañu ndam li. Macky Sall ak élection bi. Dégg nga loolu. Mahmoud Sale moom du nit kii ak aay. Nee na Macky a été sanctionné positivement. Sanctionné. Positivement. Comment une sanction peut être positive après mu argumenté. Kenn du Sale. Kii. Borom coup d'état rampant ngi nii. Da doon philosophé wala. Waaw ah déggoo ma. Da doon philosophé. Serigne Mountaka mii xale général ak Mouride te ñu doon wax naan daa jokkoo ak Macky Sall téléphone. Doom ji weddi na ko. Moussa. Amul source A ñëw ak ñun ci liggéey bu doy waar Demba Kandji tey. Waa tey nag moom bëgg mu nekk si place am. Tey rek la tey. Tey la tey tey lay joxe résultat yi. Mais journal bi nee na Macky Sall sàkku na ci bun jonn ne ko préparel. Kat avril ak investiture le président élu. Kon dem nañ ba noppi. Waa mais moo tax journal bi ne kii kay c' est presque une façon de rendre caduc le travail de Demba Kandji di juge. Umbut Dione moom saa bu waxee rek moom it. Déet bii kay tonton la. Bii tons la. Ah bii tons la. Non tons moo ne ko jublul ci liggéey. Ah moo ne na Bun Dione nekk ca mbir yi. Waaw te résultat yi génnagul. Kon pare nañ ñoom. Mais xanaa dafa mel ni kon deuxième tour am. Dégg nañu daali ba noppi. réew mi quotidien ñëw ngi dafa jot enfin. Wax ji jot na. Bisu dëgg ba tey la. Tey. Tey dinañu xam-xam premier tour day am waa wala déet laas yéen kaay ne Sénégal ci ba aj nañ seen i nooy. Le Sénégal retient son souffle. 11h. Mi ngi nii 11h. Vox Populi ñëw ak ñun ci réew mi yëpp ñu ngi xaar
arbitre bi ñu tuddé Demba Kanji ay ay Demba oh sœur lay sifflé Kanji sosé waxuma début match bi dé fin ndax yalla ñu sifflé ko ñu ñoy nek ci la Bartlemi Diaz la néna PV dafa am ñu ci falsifier ñan PV procès verbal té Sénat bi ak direction générale des élections ak wa DAF ay complices lañu waaw libération yene kay ne ko budé falsification bi reyna dé reyna kay é deglul libération néna ko gis nga budé falsifier dafa am yene wa idi 2019 yene falsifier yene tapalé katé magi waaw wa idi 2019 sen tableau biñu génné ndikété yo ay naré néne madu daño jël ay résultats wu makki wañi daño taf yëngal wañi Ousmane Sonko gonflé séni boss lu samay kaddu dé néna ñu xolal Fatick néna ñu Macky Sall la ngi am 46654 Idrissa Seck 25072 Sonko 12853 du deug amut commission bi néna Macky 80880 dem na dé goma dé té Ousmane Sonko jël deuxième Fatick ah ñom ñu def sen dañu wa idi néna ñom ñoo jël deuxième té 5172 dong lañ fa dé goma dé dagana it lool lañ fa defat wañil Macky gonflé li idi ah ñom de wañil Sonko gonflé idi atta ko yor ascenseur do ni xey yegg lo nexe way yegg di wacce ñun ku la nek da def ay kay way tay lay leer la solo yene kay na ñun jitu rew mi nak mom de ma ngay conseil des ministres lay tonto ni kay mi ngi jël gey bi mom ah ki tam ki lam tor lam toro tamit momit ku mom ah rew mi legi nak mom rafetlu na ñor gi nga xamne mom la wa rew mi wa rew mi ñor gi ñor dañu and ak maturité de dañuy xey rek rang dañuy xey rek dem rang Dakar Times nañu commissaire Tiende la fala ngi ni directeur des élections ngi ni ligue bu rafet bi mu def ci élection yi le quotidien yene ka ñew ak ñun ci Sonko Idrissa Seck tek nañ gaay pression de sakum type deuxième tour par force mënul ñak lamb ji faaw ñu teggat ko fay teggat leerut mais tay le nak ñu ko tegal wu ñu ko tegal wa tay lañ ci xam dara en tout cas jigenu idi 2019 bi dembu yëngal nañu wa wone nañ seen bol wa wa 24h yene kay ñew ak ñin ci serigne Moustapha Mbacké ngay defat neena rew mi dana yëngu de ah wey France ci bopam ño wara wax ak Macky lu yëngu lu nekk la ko yëngal ak ëpp doon Macky mën ta gagner premier tour mor ngom ne ko ak kay ngom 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 neena Macky gagné na bu yag gagné na premier tour non non ñom dañu fal Macky ngir mu katanal na tangé ak yokuté gi lay continuer dé way dey wey Mamour Diallo neena opposition bi li leen war instant bi moy wo tonto féliciter ko té yalla rek tax ndaysan nañ ko wo rek Macky kay bi moy nek ñaarelu yoon ñukoy wo Ablaye wo won nako dé waxuma ko dé Mamour mo ne ko ñi wo ndaysan féliciter ko ne ko gongo ñu continuer waye Serigne Moustapha Mbacké ngay defat ma neena du ci dal Macky mën ta gagner premier tour ci mi rew non ci mi xana benen élection bi bi passé ni mënul né légui nak mom Mbacké mi ngi sakku ci généraux yi né ci armée bi ñu far ci askan bi té mi ngi sakku tamit ci le juge Demba Kanji mi nga xamni néna mouride la ndax mom mi musna dégg Gaynde Fatma musna dégg Demba Kanji nan barki khadimu rasul kon japp na ni kon juge kon mouride la mouride la kon nak ñu koy fatali ni bisangi dik dama jakarlo borom bi te yalla ko wax ci alcorane até kat bu mag lu way até fi dang ko até fa ca dess até kat bu mag allah salahu bi ahkamil hakimin lu fi way até ding ko até fe lo leer na nabi sa doua dañe deuxième tour rek sénégalais niñ préparer carte électeur yi bu deuxième tour am ñom ñuy def le 24 février le deuxième tour di am japp na dat japp nañ dat lu yag na mo dernier dimanche wër bi ci top ci présidentiel selon la constitution des gomari ndaysan japp na dat wa nopi ay le 25 ak le 24 yoy lay bëgg ci tomber laissé ko yene ka ñëw ak ñin ci Ousmane Sonko néna nañu xippi bëti nak tay luñ ko xippi rek nañ ko xem vigilance absolue nañu bu buxé nañ ko buxé té télu nak télu télu mo vigilance moy télu bokk gu mit gi nak moy bouss bégué mel ni ni tum waye bi vigilance la wax nanam té baye len ci xel gu tar nañ ci baye xel jigen ñi demb dañ leena jor
grenade ba mara di jël nañ sen wal ñi ni jël nañ sen wal di am ak fi pisser bu tollu ci rew moy président wu sunu rew mi mom gis nga len ni mo fi menacer won doodu dir tumal premier ministre bi tokatu yamba dem ko japp waaw waaw nguru senegal gi na gis nga ko su cdaw danati nako de gaña ngay japp rek tribunal bi say bu gene bitim rew ñu dan len cdaw neena na senegal fay cheikh gadjaga 10 millions naka fay 10 millions fay assane diouf le détenu assane diouf 20 millions 20 millions mala wax li waaw le témo yene kay ñew ak ñun ci jangat lu ñëkkali Macky Sall fi am ndariñ ak point stratégique yeb da ko ñak deug la ndamon li safal suukar safal xorom deggoma de gis nga ko ni Macky xam waaw Macky Sall xam fa la gañ gox yi nga xamni dal nit ñi dañu ndolandol de couple yi ak séréri tamit mu waawale ko Idriss Seck yakar go tass même bu dé gagné na Thiès ti waawon Touba ak Mbacké Ousmane Sonko mom c'est la révélation ki xew c'est l'avenir ëllëgu politique ci réew mom la xalé bëgg ki la xalé bëgg Sonko mi la xalé bëgg oh way deug lul yow Issa Sall nak mo bét ñep da daal pire bari jam rek pire est ce que du tass bari jam rek ankel yene kay ñew ak ñin ci alunti néna suñu démocratie bi dafa fébar ndéssane ëllëgu politique mo dëkk ñep ba non leugum lañ wax nak fi leni budé modiké ngi maireu guedja way aline sall nak néna aladji malik gakko na ñew mu ngay wolu rek wa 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 néna wo nako gagné wat nañu wo wat nako même budé gagné né wo wat nako parce que fi nak moy place ah déjà bëgg nañu ko nak aline sall dal li la wax même budé gagné nañ ko yi dal fi dal na ñew boot ci ginnaw président Macky Sall mom gakko liggéey nice good try man aline sall dal li la wax gakku wul ki lay wo gakku tamit du wul ki koy wo gakku wul ki lay wo demb dañu am suñu ñaari confrère waaw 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 wallahi ndeysane man ko doon mariam siba anjol caméra photo photographe bu ñu ak kenn ki sen mariam siba ño nek ndo won joko fm teel na ma journal bataay ndeysane teel na ma journal ba wa jale saw rek xamni mom adina ni tedde aduna ngi ni kenn du fi dess dedet baye len ci xel lolu nak yalla nako yalla ne rafet na lepp di rafet ci aduna te di yeenantelu yalla len yalla ndax li yep euleuk ay netal yi doomu lay doon yalla len yalla yeeram suuf sedd sen ko amin allah rabbi yalla na len yalla xare aljana allah amin aduna di ngi ni de jamal ma ngi ñew chaque jour par vendredi yi lañ doon may kenn xamul fan lak nakala rafetal rek bu ñew dula taggo dedet xam nga tak jabar day taggo am dom day taggo ñu nan juroom ñent wër dess na benn dess na waye gis nga ko mom mom dal mo fi nek dal mom de taggo ñent yalla Suleyman ak dolem ju bari je yalla da ko mayoni armée ba jox ko ci armée bi ay jinné ku défar lu palais bo xamné daf na jinné tay nak dama bëgg ngeen défaral ma tay palais bo xamné tay lañ koy fondement tabax ko tay mu paré tay ñu karo ko tay peinture ko tay ma dëkk ci tay ndax doole ju ko yalla mo fogné doole momam doole mu défar lepp peinture bi ci bopam da ron toy mu né gaay soldat yi tay nak dama bëgg duma recevoir audience bu fi kenn dug ndaysan waaw waaw waye bi mawtu yi ñew gaay gisunu ko dé amul fu muy jaar dédét taxaway taxaway nit mu né len waye lan la len waxon yeen waxuma la won tay awma audience gaay ne ko ku fi duggo mu né ah gis ndaysan mo xamné bëss bu dik na waaw waaji ne ko mëna dé tay la tay la tay inti yalla Suleyman ne ko deet mu ne ko no amul deet mu ne no mais attends mu ne ko no amul ay affaireu ay ki amu jël audience ñu may fi ñu wéto ak suñu borom sax manam bu doon tay dañ nan do ñu may ñu door sax ñaari rak mo fi ne ko nono tagato wa ndaysan sa mam dal rek la may moti ne ko borom bi neela bu la nexé mu doon tay pour la nexé prolonger ko ñu prolongation at résultat yi ba à une date ultérieure ndax ñu ko no comme que tôt ou tard dem la rek nañ ko def tay ak agoré laaji wu saxo ne lolu kuñ ko fi waxon tay nga xam mawti ñew taxaw ne amna ay dara yalla nak mo neewon tay ma ñew jël la wala ma yobul deg no bëgg ma def waaw do mo may ma yegali 7h30 bi nga nek gisuma ko nek ko gisuma ko nañ ko aj ba dem ba kanji joxe résultat yi ba paré waa nga nekk nek gisuma ko wallahi ndeysane mo tax ñepp ci yeuf te ñu nekk fitur media waaw waaw yalla leen yalla xare ci aljina yi gëna koy bi jey sallallahu ta'ala alayhi wa sallam seen mbokk yalla leen yalla may xuluk muñ fa ñu jëmit yalla leen gënal fi ñu joggé
yalla neen reccu liñ fi doon jaaré nek ay ndaw ñu am ci ñoom it yaakar ci seenu taxaway ci seenu dundu ci kaw suuf mu nekkon ku jigen ki ak ku goor ki ñoo xamne dañ doon selal yalla neen yalla xare ci aljuna yi gëna kawé bi jayr sidi wujur sallallahu ta'ala alayhi wasallam amin acca allah mu ngok wa dig dajé suba wa mom moy joxé légui rendez-vous néna ki ñew na rek bëgg dikta ay loi ma bok nga nak mais nak ku nekk dula may lepp nga jël lepp monsieur le maire li ko yone nak may may fi ma monsieur le maire ma ngi ah voyage nga dicté say loi ni ci rew mi baxna baxna bul jaar ni de jaar na ko ko do mo ci voilà merci voilà non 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 voilà voilà bi la jotay xibar ñu fassiyene ka door ak résultat yu présidentiel bu 24 février bi ñu doon amal ci dibé jappalé ne kon tay ji ci al khamis ji nenañu bu fukki waxto ben jotté lañu koy siwal